salaamaaleykum la famille salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna comme ni mu koy faral di waxee yaa ngi ci sa canal Family 221 TV ak sa xarit sa soppe sa doomu ndey Mister Thiam gars yi tey ñu ñëw wax ak patriote yi wax ak Sénégal wax ak àdduna xam ngeen ñun moom man tam koy faral di wax man maay bégg Ousmane Sonko man maay géwale Ousmane Sonko loolu moom na ko ñëpp yëg nañ ko tas mu dem moo tax fu waa Pastef génnee rek man damay raakaaju quoi ndax saa bu ñu génnee rek génne bu am solo lay doon bref gars yi tey je pense bien que Sénégal tey ñëpp seetaan nañ patriotes yi tey ñëpp gis nañ ndaje bi nga xamante ni tey waa Pastef ànd ak président Ousmane Sonko amal nañ ko ci fusion bi nga xamante ni tey moom cérémonie boobu moom la ñu amaloon maanaam Pastef dafa ubbi ay buntam ngir ànd ak ñenn ñi nga xamante ni méngoog nag ñoom gis-gis méngoog nag ñoom concept méngoog nag ñoom bëgg-bëgg ci li nga xamante ni mooy jëmale suñu réew muy Sénégal kanam mu nekk benn ànd boo xamante ni dama koy rafetlu bu baax a baax lu tax ma koy rafetlu dans un premier temps mooy ku wax politique wax mbooloo politique mbooloo moo koy def mais dafay nekk mbooloo boo xamante ni dafay nekk ànd boo xamante ni comme li mu wax sànq day fekk ngeen bokk concept day fekk ngeen bokk vision day fekk ngeen méngoo ci gis-gis bi nga xamante ni moom ngeen di teg sur la table di ko waxtaanee ngir mën a jëmale réew mi kanam je pense bien que le président Ousmane Sonko ànd ak waa Pastef te yàlla te président Sonko yàlla na fi yàgg te wér waay suñu borom yàlla na ko fi yàlla sàmm bàyyi ko fi ba ñu xëy ñuy naan monsieur le président son excellence Ousmane Sonko gars yi mu nekk fusion bu rafet ñu koy rafet waaye dafa am lu am solo dëgg la ubbeeku neex na dëgg la ñëw leen ñu liggéey li ñu woyu si la neex na dëgg la dama bëgg ñëw liggéey ak yow ku ko dégg rek sax la dafa neex trop ci xol waaye ñan lañu war a àndal kan la ñu war a àndal ak ànd bi nan la war a demee ak ci lan la war a tegu une pertinente question gars yi ñan la ñu war a àndal wala kan la ñu war a àndal ak suñu ànd ci lan lañ koy tëral wala ci lan lay tegu c'est pas que bëgg naa ànd ak yow rek te ma war a ànd ak yow c'est pas que def naa ouverture rek que ku ñëw rek Pastef dañ ko war a accueillir mu ñëw et je pense bien que waa Pastef ñu ngi bàyyi xel ci loolu bu baax a baax xam ñan la ñuy àndal segg bi dafa am solo parce que Pastef dafa ñëw ak benn concept bu bees muy éliminer système bi fi nekk indi leneen boo gisee tey Pastef am doole boo gisee tey président Ousmane Sonko saa bu waxee rek nit ñi du ko may nopp c'est parce que dafa indi xar kanam bu bees ci politiku Sénégal ci politiku Afrique dafa ñëw indi beneen discours bu bees boo xamante ni mun naa ne depuis Abdou Diouf Abdoulaye Wade sax xaw na tane Abdou Diouf Macky Sall peut-être ñu discours bi ñu Ousmane Sonko indil gëj nañ ko dégg depuis sa jamono yi ay Thomas Sankara yéen a ngi fàttali jamono yooyu bi Ousmane Sonko génne doon dal ci waa France ak suñu diggante ak yenn jëflante yi nu mu demee ak ñun waa France kenn naa ma def vidéo ma ni façon discours bi mel ni gëj nañ ko dégg depuis jamonoy Sankara dafa mel ne ñun beneen Sankara la ñu suñu borom indil mu tudd Ousmane Sonko nekk Sénégal jiite parti bi nga xamante ni mooy Pastef te Sénégalais yi war koo mën a soutenir nag jox ko une chance essayé ko mais su fekkante ne ni du dara sax nañ ko jox benn chance rek essayé ko man loolu laay faral di wax damay ni nañ leen ko jox chance ñu essayé ko ndax dina doxal wala du doxal parce que foofu lañ toll si jamono boobu lañ toll dañuy essayé yow dañ la fiy teg ñu xool sa premier mandat bon bu ñu xawee def nii ñu may la deuxième mandat boo doxalul ñu jëlee la fi teg la nale mooy dañuy wax léegi Macky Sall non au troisième mandat instant yi doolu nañ ci yow sëkk parce que peut-être li ñu digoon wala li ñu doon wax gisuñu ko ñu may la beneen chance gisuñu ko kon abal ñu kon gars yi Pastef nañu def ndànk nañu def attention ñu xool ñan la ñuy àndal bu ñu ne dañuy xeex système kon am na lu bëri loo xamante ni war nañ ci bàyyi xel c'est pas que yow nekk nga ci benn parti wala nekk nga ci benn mouvement nga am noo doxalee wala ngay gis ne mbir yee nga xaw a jiixa jaaxa ngeen xaar ma daw autoroute de secours dem dugg Pastef loolu bu ñu ko defee rek dina yàq image yi Pastef loolu bu ñu ko defee rek communication bi nga xamante ni ñu ngi koy def saa su ne ba tax nit ñi naw ñu boobu communication dafay wàcc dafay mbas te bu mbasee rek Pastef day yàqule ci lu bëri en tout cas gars yi li may wax ci fusion bi mooy rafetlu naa ko na gars yi ñëw liggéey Pastef na gars yi ñëw liggéey président Ousmane Sonko la parce que Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar liggéey rek moo ñor jégalu gars yi moo ñor Pastef liggéey rek moo ñor président Sonko kon bu ñeneen ñëwee yenn politiciens yi ñëw
ne dañoo bëgg a liggéey ak waa Pastef mënuñu dudul accueillir à bras ouverts mais nag mu nekk ci kaw ànd boo xamante ne day fekk ñun ak ñoom wala Pastef ak ñoom ñoo bokk gis-gis Pastef ak ñoom ñoo bokk ay bëgg-bëgg Pastef ak ñoom ñoo bokk li nga xamante ni mooy Pastef rek comme ni ko tur bi parti bi nga turu parti bi tuddee ngir jëbale Sénégal kanam en tout cas gars yi rafetlu naa fusion bi comme li mu wax sànq mais nag ànd neex na lool mais nañuy xool bu baax a baax ñu ñuy àndal ñu doon wala ba ku ñu àndal ku mu doon comme dab gars yi loolu moo nekkoon gis-gis bu ndaw bu ñu am ci li nga xamante ne mooy fusion bi tey di ko rafetlu bu baax a baax di encourager encore une fois le président Ousmane Sonko ak parti beeg ñi nga xamante ne ñooy les patriotes di bégg ñëpp di encourager ñëpp di naan leen combat bi commencé na gars yi xeex bi léegi la kon ay ca ngalla yaa nañ leen ci nekk Mister Thiam comme dap sa canal famille 221 TV guys comme ni mu koy faral di waxee bu ñuy fàtte ñuy abonné like di partager les vidéos la famille comme dap respect